dal leen ak jàmm daanaka yéenekaay yépp ñoo xëy àddu ci milliards yu bari ya ñu jal ni ki démb ca conseil des ministres enquête yéenekaay moo xëy def si ab l'enquête bu yaatu boo xam ana naka rek la ñu war a séddalee koppar yu bari yooyu di la loi des finances 2022 yéenekaay bi ne may leen ma rek ma tasal leen koppar bi 150 milliards la ñu nar a jukki ngir rek saafara xëyu ndaw ñi 35 milliards ngir bourse de sécurité familiale maanaam ñi seen loxo jotul seen ginnaaw ak 20 milliards ngir rek couverture maladie universelle Abdoulaye Daouda Diallo ci biir yéenekaay bi nee na budget ba ren ji am na yokkute bu baax ci recette 284 milliards témoin yéen kay xëy di ko témoigner ne bu doon bascule Macky Sall damm na ko loi des finances 2022 budget ba mot na ñaar yoon naka bu daaw ba yéen kay bi ne 5000 milliards la de nee na montant la boo xamante ni si ba ñu amee indépendance ak léegi moo ngi fiy door a am enquête ne un budget record le témoin yéen kay ne son excellence naka moo ngi seenu ay recettes yu tolloo ko 3510 milliards ak i dépenses yu jóge 4294 milliards wàllum croissance heure bi nag waroon na fekk mu yegg ba 5% wuuteeg 3% bi ñu am ci at mi ñu nekk Le Soleil yéene kaay ca la xëy waaye naka nee na Macky Sall naka ci fukki at doublé na budget ba mu jaral ko ni jaajëfal la ministre am di Abdoulaye Daouda Diallo 24 heures yéene kaay ne relance cohésion sociale wàllum émergence Abdoulaye Daouda Diallo dékku na mbooleem diggé yu président Macky Sall Walfadjri quotidien ak croissance économique bu Sénégal banque mondiale nangoogul de rejeté na chiffres yi réewum Sénégal dal dee fësal laas ne fi mu ne nii naka la mu bëgg moom président de la république mooy rek gën a takkaat ndigam ngir gën a yemale charge ak doxalinu état bu Sénégal su ko defee naka ñu xam fan la milliards yi jaar milliards yu bari ñu dëkkee tudd naka tribune yéenekaay ne du tolloo ko benn milliard lañu sàkku ci groupe des médias Zik FM ak tribune yéenekaay bi ne naka bàyyeeguñu leen ba léegi te sax naka nañu leen di singale moom la kenn mënta comprendre Alliance Sauver le Sénégal naka moo ngi ñaawlu la mu jàppee ne acharnement dëgg la dëgg nag son excellence moo ngi nelaw le mandat yéenekaay ne niki démb la président di door a artu ñiy saytu wàllum tabax bâtiment yi ci réew mi laataa loolu nag ay bakkan yu bari rot nañu si loolee tax naka yéenekaay bi ne Macky Sall un vrai médecin après la mort loolee moom kenn daa xamul sax fa muy mujjee mbiru Madiambal Diagne ak juge Souleymane Teliko fan rek laay mujj bile yoon naka ñoo nga teeree ji ca kanamu cour suprême taskatu xibaar bi moo def li ñu mel nag bokk na ci la mu koy toppee mooy wàllum diffamation dénonciation ak itam saaga boobu moywul naka saaga dina jippuñ ko foogeewul ndax diggante Aliou Sall ak Néné Fatoumata Sall am na ci lees waxul mbaadu Lat Diop rek moo si nar a ruux siru xibaar baa ngi ci exclusif yéene kaay tàggat yaram Bouna Sarr buleet naka ci équipe nationale bu Sénégal nee na daal Kalidou Koulibaly ak Edouard Mendy ñoo ko motivé si jamono joojee naka match Sénégal ak Namibie kaaf nee na ñaari juney supporter rek la ñu may ñu dugg ci biir stade bi suñu làmb Ama Baldé ne faaw rek couronne bi mu jël ko ci Modou Lo te sax naka jàpp na ne moo ko mun fuuf yéenekaay bi ne ndax Ama Baldé moo tere nelaw xarañ loo ñoo ko déggandoo jàngeen jëf ba ëllëg